asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision RTS ana si mu ngi amaat mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy taw yi ñuy xaarandi taw bi nag dina laal gox-goxaan yi nekk si biir réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk si digg réew mi ak si penku réew mi. loolu nag dina taw yi nag dinañ desandi ba suba si journée mardi bi taw yi nag si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku loolu dina waral ni température yi dinañ wàññeeku bu baax a baax si gox-goxaan yooyu wante suñ demee ba si bët gànnaar réew bi température bi moom tàngaay bi moom dina fa desandi bu baax a baax dañ xool suñu naatal satellite bi nu muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant nañ gis ni que tey si guddi ñu xaarandi ay niir yu bëri yi nga xamante ne dañuy ànd ak taw ne laal gox-goxaan yi nekk yëpp yi nekk si biir réew mi niir yooyu nag suba ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi loolu may jox si wàllum prévision tey su guddi dem suba si ay taw ñuy xaarandi si bët saalum réew mi suñu demee tamit si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi foofu tamit ñu ngi fay xaarandi ay taw yooyu tamit mun nañ wàlli dem si sow réew mi tey su guddi intéressé gox-goxaan yi nekk diggante Mbour Dakar ba Thiès su wàllum température tàngaay guddi bi moom dina desandi si biir réew mi wante suñ demee bu mbuur foofu tàngaay mi moom dina wàññeeku bu baax a baax ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñaar wante suñ demee si biir réew mi nañ gis ni que température nañ dem ñaar fukki degré ak ñett si Linguère dem ba ñaar fukki degré ak juróom ñaar si gox-goxaan yi nekk diggante Fatick ak Louga suba nag suñ demee si suba si ngoon si nañ gis ni que taw yi nag si gox-goxaan yi nekk si sow réew mi foofu lañ koy gën a nemmeeku soo leen xoolee ngelaw bi am na ngelaw bi nuroo calweer di andi niir yooyu nag dinañ intéressé gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi suñ demee si penku réew mi foofu nañ am ay taw yu yamamaay diggante Tambacounda Bakel Matam dem ba si bët gànnaar réew mi diggante Linguère ak Podor wante si sow réew mi foofu ay taw yu àndax dënn moom la ñuy xaarandi wàllum température yi nañ gis ne température yi nañ wàññeeku bu baax a baax rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré gox-goxaan yi nekk wetu tefes bi nag foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak ñett si Ziguinchor wante Mbour foofu la température yi foofu tamit nañ fa xaarandi fanweer degré ak benn fanweer degré ak ñaar diggante Dakar dem ba Ndar si biir réew mi nag suñu xoolee si digg réew mi fii nañ gis ne que température nañ dem fanweer degré ak ñett diggante Kaolack ak Fatick dem ba fanweer degré ak ñeent diggante Diourbel ak Louga kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw tey si guddi taw yi nag nañ tàmbali si gox-goxaan yi nekk si réew mi yëpp dem suba si ngoon si moom si wetu gox-goxaan yi nekk si wetu géej gi rawatina si tefes bi te wàllum température nañ gis ne température bi dinañ wàññeeku bu baax a baax rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré Mbour tamit ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak benn diggante Dakar ba Ndar foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak ñaar wante tàngaay bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan yi nekk si bët gànnaar réew mi diggante Podor ak Matam foofu ñu ngi fay xaarandi fanweer degré ak juróom-ñett kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen dox di daje ba suba.